auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim rabbi sahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki internet yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara kenn ku ci nekk turam ak santam. Tey nag ñu indi leen beneen vidéo ci ginnaaw fan yi bi ñu leen indilee vidéo yoo xam ne ñu ngi leen doon wax ci wàllu kaaraange ak wàllu ubbeeku ak wàllu wërsëg. Tey nag dañ leen di indil beneen vidéo boo xam ni mi ngi wax ci wàllu njàqare. Njàqare mooy ki nga xamante ni dafa tollu diggante boppam ubbu mu am njàqare wala mu am difficulté wala mu nekk ci ay problème loolu en général mu nekk njàqare. Nga xamante ni su fekkee yàlla def na daf ko bëgg a saafara ba ko jaare ci alxuraan am na ci yoon boo xamante ni yoon yu gaaw la. tey moom lañ ñëw pour baaxee ko suñu mbokku auditeurs yi. yoon bi leen ciy baaxee mooy asbunallahu wa nihmal wakiilu. asbunallahu wa nihmal wakiilu lu gaaw ci njàqare la, lu baax ci njàqare la. dinañ leen wax nan lañ koy utiliser ak noonu lañ koy defee. ginnaaw buñ leen xamalee ni asbunallahu wa nihmal wakiilu njariñam buñ ci doon def ay vidéo fii ba déwén bis bu lañu def ci ñetti vidéo sax asbunallahu wa nihmal wakiilu mën ñu koo jeexal. waaye nag dañ ci barkeelu rek ci bi nga xamante ni moom la leen ci indil ci wàllu njàqare. waaye nag bii moom day ànd ak sarax. ginnaaw boo ko defee après ci vidéo yi dinañ leen wax ci yan mooy saraxam. dafa am benn góor gi moom musa wax ni nit dafa war a dund ba doyal rek daal ni yàlla jël ma nit warul dee te neex ko. ma ne ko loolu moom doy na waar de mun ma waaw, parce que asbunallahu wa nihmal wakiilu am na secret boo xam ne boo ko ci defee ci 250 ans yi yow lay neex rek nga ni yàlla moom yaa jël ma waaye mën nga koo dund. te lu wér la defe naa. kon asbunallahu bari nay ngëneel bari nay njëriñ, mais biñ ci tànnoon rek ak yoon biñ ci tànn mooy bi nga xamante ni gaaw na ci njàqare te naafila la nekk. naafila gi da ngay julli ñeenti rakka, mais ñeenti rakka yi ñaari rakka yoo julli da ngay sëlmal defaat ñaari rakka. maanaam boo defee Fatiha premier rakka bi nga tari Fatiha ak saar bu la neex, jël sa kurus comme nii bu kurus gi téeméer la nga def asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu. fekk yaa ngi taxaw ba mat téeméer ba kurus gi mat téeméer nga sëgg def première rakka bi. deuxième rakka bi boo taxawaatee da ngay la même chose ngay def, da ngay jàng Fatiha jàng saar bu la neex tegaat ci asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu ba téeméer bi mat moom it muy ñaari rakka. mais soo defee ñaari rakka yi nga toog sëlmal ngay jël sa kurus nga jàng 25 asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu nga jàng ko 25 fois. doo ko jël kàbbaraat indi sa troisième rakka. xam nga julli nga ñaari rakka bu ci nekk def ko 100 asbunallahu wa nihmal wakiilu sëlmal def 25 nga jógaat nag indi beneen rakka def Fatiha saar bu la neex asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu moom it ba mu mat téeméer nga sëgg ruko indi quatrième rakka dafa asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu. quatrième rakka yi bu jeexee nga sëlmal nga toog jàng asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu asbunallahu wa nihmal wakiilu 25 fois moom it. soo ko defee boo calculer 4 rakka yi am nga 400, parce que rakka bu nekk 100 la 4 fois 100 muy 400. nga jël 400 plus ñaari 25 bi ak 25 bi muy 450. donc am nga asbunallahu wa nihmal wakiilu 450 fois. nga doog a dellu nag jëlaat sa kurus ginnaaw bi nga sëlmale ba def 25 yi nga jëlaat sa kurus
nga def asbunallahu wa ni'mal wakiil asbunallahu wa ni'mal wakiil asbunallahu wa ni'mal wakiil nga def ko 1350 junni ak ñetti téeméer ak fukk muy 1350 nga def ko asbunallahu wa ni'mal wakiil su ko defee lépp soo paree da ngay am 450 parce que 1350 yi mooy 450 fois 3 450 boo ko darboo boo ko multiplier 3 fois wala jox 1350 kon da ngay jël 1350 plus 450 yi nga amoon kon yaa ngi ci 450 fois 4 mu jox la 1800 mu jox la 1800 asbunallahu wa ni'mal wakiil boo paree moom ngay am te 1800 chiffre boo xamante ni la suñ ko doon déchiffrer dañ fi yàgg mais liñ leen ci jox rek mooy que ni 1800 boo jëlee ak xayu mooy aju dund gi yaa xayu 18 la 18 boo ko multiplié par 100 moo la jox 1800 foofu rek lañuy yem ci asbunallahu wa ni'mal wakiilu secret boobu muy secret bu gaaw ci njàqare bu mën a fekk njàqare. xam naa ni vidéo yi di ñëw dañu leen di wax nag yan sarax lay àndal parce que moom koy liggéey dafay ànd sarax yow mi koy liggéey da ngay génnee sarax su fekkee dafa am koo xam ne moom nga koy liggéeyee kooku day génnee sarax mais sarax boobu nag yow yaa koy génne maanaam bu fekkee daf la koy jox nga génne mais vidéo bi di ñëw nag ci sarax boobu la ñuy wax nan lañ koy defee ak nan lañ koy génnee donc seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwoon defal leen benn vidéo ci lu gaaw ci njàqare ci asbunallahu wa ni'mal wakiil di leen ñaan dig daje ci beneen vidéo ci beneen yoon ci wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu